salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313 ñu ngi leen nuyu ci seen émission waxtaan nag saa su ne niñ koy defee fii ci Nouvelle Vision TV 313 actualité bi xew ci jamono ji ñëpp di ko waxtaane dégg ngeen ko situation dëkk bi ni mu taxawee tey boo xoolee ñu ngi jëm ci élection ñu ne local yi ñu jëm ku ci nekk na nga bàyyi xel ne ki war a falu ci sa gox yow yaa koy fal lan moo koy fal carte électeur nag nit da ko war a ngànnaayoo yore ko am ko saa su ne ba li ko neexul ci réew mi wala ka mu bëgg mu toog ca gox ba mu ne carte koy fal ka mu bëgg mu toog fa mu ne carte moo koy fal carte bi nag ku ci nekk war nga motiver sa bopp ba yow nga teel koo fagaru yore ko ba du indi benn jafe-jafe mbokk Nouvelle Vision TV 313 xuloo jaru ko xeexoo jaru ko man kenn jaralu ma xeex du benn politicien bu ma jaral xeex wala mu jaral ma di gaañante wala may xas nit wala may wax nit naka su dul noonu ku ngeen xas tey bu subaa di ngeen ko nawaat parce que su subaa mën na faa nekk te kay ka fa toog tey ji tax nga koy xasal ngir diw dafay jóge suba kon nag dama leen di gën a yeddi surtout yéen ndaw ñi violence bi ma gis ci réew mi doy na waar metti na chaque jour violence dama naan li dem ci politiciens yi dem ci mbedd bi dem ci école bi dafa fekkoon baax ci biir kër gi violence yaa ngi ba ci biir kër yi ci néeg yi ci saal yi tey bu demee ba génn ci mbedd bi parce que dafa ëpp soo génnee yaa ngi gis ay dawal koto oto yuy xeex yaa ngi gis ay borom saret yaa ngi gis ay jeunes yoo xamante ne tey jii ay étudiants jàng waroon nekk seen bopp ñu waroon jéem a ut xam-xam ba fexe ñiy toog ci réew mi tu ëllëgee ñu mën leen a remplacer tey ñuy féewaloo di xeexoo mbokk Nouvelle Vision TV 313 tey li ma leen di gën a dénk bokk na ci ngeen xalaat bala ngeen di def surtout yéen jeunes yi nga xamante ne yéen ay étudiants yi di jàng moo leen yóbbu ci école jàng moo leen yóbbu ci université su ngeen demetee école wala ngeen dem ci université bi jéem leen a jël mentalité boo xamante ne tey jii dina leen am fu mu leen yóbbu mais xeex yàq sànni kan moo koy jariñu kan ngeen di yàqal ku ci nekk sa bopp ngay yàqal yéen li ngeen di yàq ëllëg seen waajur mooy fay impôt bi ëllëg seen waajur la ñuy tiire loolu nga xamante ne tey jii moom ngeen doon yàq mais lan la leen war a jariñ mbokk Nouvelle Vision TV 313 nañu xoolaat suñu bopp su mag ñi dee woote non violence woote wu ko ngir lan dañu bëgg réew mi ànd ak jàmm politicien bi ngay xeexal tey jii bu subaa mooy àndaat ak politicien boobu nga doon xeex ñuy naanandoo ataaye yow nga toog sa kër wala ñu téye la ca prison ba wala ñu indil la fitna wala ñu gaañ la te moom day toog fi mu toog te doo ko yëg kon nag mayu leen violence muy ci école yi muy ci université yi muy ci nawetaan yi foofu dama fay taxaw tuuti ñun jaar nañ nawetaan amaana suma waaju bu góor bokkoon na ci président yi nga xamante ni ñoo yoroon eau de cave fii ci Pikine kon xam naa luy nawetaan mais tey dafa am lu ma gis violence bu ma gis boo xam ne amul woon parce que lu ko indi kon nag kon bu ne am na léegi équipe pourquoi loolu waxoon naa fi ay jamono mën a nañ def bàyyi nawetaan def championnat mais tey ñëwaat na dégg naa président de la république di ko wax mu ne nañ ko xoolaat lu ñu war a xoolaat la mbokk Nouvelle Vision TV 313 jërë ngeen jëf